pression internationale bi nga xamante ne ji ñëw na tey ji jëm ci président Macky Sall. loolu fan lay mujjee. CEDEAO. Union européenne. Sénat États-Unis ainsi de suite ainsi de suite est-ce que ñooñu dañuy wax nii rek pour wax. ñooñu am nañ dayoo ci àdduna bi. te ñun buñ ko xamul tamit président Macky Sall xam na ko. est-ce que président Macky Sall mi fi mu toll nii pour le moment ñuy wax ni est-ce que mi ngi nekk en l'aise. yaakaaruma ko. est-ce que mi ngi nekk en l'aise. donc nag balaa yu yëpp di dem ba muy gën a xat ñu ngi koy ñaan grâce. mu dellu ginnaaw ci li nga xamante ne ji day dugal réew mi ci guta liñ naan kaw. te loolu vraiment dafa nekk loo xamante ne ji Sénégal jiwu ko. Sénégal lebalu ko. ndax tey ji boo déggee américains yi dégg pays africains yi. dégg ñiy réagir ci affaire bi. da ngay dégg ñu naan la Sénégal moo nekkoon modèle démocratique Afrique de l'Ouest. dañ ko daan xool ci démocratie. vitrine la woon. vitrine démocratie la woon fii ci Afrique de l'Ouest. ñu koy doxal Abdou Diouf Ablaye Wade mais Abdou Diouf daana joteeg Ablaye Wade. Ablaye Wade daanañ ko tëj bu élection jotee dañ koy tijji mu dem participer. Ablaye Wade musul tëj benn candidat boo xamante ne ji tey daf ko xañ pour mu nekk candidat. loolu musul am. fii la amee ci nguuru Macky Sall kon loolu war na ko bañ. réew nag dafa nekk loo xamante ne ji li mu waxoon rek patrie avant parti. loolu moo nekkoon dëgg loo xamante ne ji moom lañ war a wéyal. est-ce que doxal na ko moom. loolu lañ waroon boo déggee man moom lañ waroon wéyut doxut. parce que boo xasee ba nekk président de la république yaa jiite ñëpp njaboote ñëpp. ku àndut ak yow sax war nga xam ni ngay doxalee moom. war nga maslaa parce que yow yaay njiit yow doole yëpp yaa ko yore. koo yërëmul mën nga ko sonal. mën nga ko duma. yow loo wax ñu def. foo joxoon ñu ne la foofu la. donc kon loolu war nga ci mën a xool. bu oyofal say jëfin. oyofal say doxalin ak ñi nga xamante ne ji ñoo ànd ak yow di la wax. nga xool ñooñu ëllëg boo weetee ndax dana fa nekk. déet wala waaw. donc kon loolu ñu ngi koy lancer un appel. Macky Sall président Macky Sall. mu deltu ginnaaw ci lii nga xamante ne ji fas yéene na koo def ci gëw ma mooy yaakaar na dina yegg. gëw ma ko ndax fi mu nekk nii nguur yàlla moo koy joxe. bu la koy jox doo xam fu muy ñëwee. mais bu koy jëlit du la tàggu. effectivement. kon bu jeexee parce que itam yàlla sunu borom dafay maye. te day xamle tamit. wallaahi. yàlla suñ borom ci nguuram lay coppati jox la. waaye ñun ñi nga xamante ne ji ay citoyens c'est ordinaire kese lañu. yàlla dinañu xamal sax léeg-léeg lu ñëwagul. exemple bi ma la ciy jox mooy. keroog ba Yaya Jammeh di daanu. avant ñu koy génnee ci palais ba ñëpp xamoon nañ ne kii jeex na. effectivement est-ce que du loolu moom mooy nekk di xëy. mu langaam mu ci te. mu langaam mu ci waaw. te nag liñ ci war a fàttaliku sa am. mooy que ne Macky Sall mii tey def lii. moo jiite woon CEDEAO. merci beaucoup dem attaqué ko génne ko fa. mais tey jii nii pour ma relancer la Sam. dëgg la dafay am loo xam ne si maanaam man la may gis mooy ca tàmbali ba la. parce que Ibrahima Traoré. capitaine bu Burkina Faso. dafa wax ci Russie ne leen. yéen a ngi traité ay putschistes. waaye man gis naa ne président africain yi nga xam ne si dañuy wër di yalwaan. ak itamit di salpaañe démocratie. ñooñu ñooy putschistes. dëgg la kon tey jii nii moom yay na. yay na kay. mais tey jii nii Sam. man sama gis-gisu bopp. mbir mi fa mu tàmbalee lañ ko waroon a faje kilifa yi diine yi. doon suñuy kilifa. ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. amiin yéen ndaw ñi nga xam ne si yéen a dëkk ci réseaux sociaux yi di wax naka sudul noonu. maa ngi leen di tàllal loxo di leen xamal ne ndaw bu bëggee béjaaw. dafay moytu kilifa. dëgg la ñoom la leen waroon def nañ ko. def nañ ko de wax dëgg yàlla. di wëlbatiku itamil di wax ci benn député boo xam ne dafa wax lu ñaaw parce que ñun ay dongay daara lañu. dëgg la. ne daara mënta jiiteem réew. waxul dëgg. kooku discrimination la. wax na lu ñaaw. wax na lu nga xam ne si itamil bu demee ba tëdd moom ci boppam dana xam ne la mu wax teewu ko fenn. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekkuñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen.